Kumba Sénégal, salam alaykoum ba adina man la am bongo VIP hein sen dom sen xarit di len beugal ci mbax di len wax nak émission bu bes sak bi ñuy wax aru bongo ak wa VIP TV ak am bongo VIP ak wa bongo VIP di len wax nak émission bu am jom bo xamantene dañ leni dem sété jil seni artiste seni bongo man hein émission bi nak mu ngi daw sak dimanche di len wax ngeen abonné partager ndax émission bi nga xamantene la da xew ci jamono bala lool nak dañ leni ñëk ñamal ambiance hein ngen xam ak wa bongo VIP ay ci ñewal jibi VIP TV safna dara tay VIP TV safna dara tay lutax mu saf dara VIP ak Arubo VIP TV Safna.